Groupe Bawal Media moy and ak suñu radio di len ñaanal koru jam ak salam barke cheikhul khadim bismillah guddi ñaar fukel ak juroom ben fukki rakka lay don rakka bu ci nek faatu kitab ak alqara'atu malqara ben yon qul huwallahu ahad juroom yon so selmale nga jang astaghfirullah ñaar fukki yon ak juroom so noppé ci lolu nga jang ñaan gi allahumma ij'al sa'yi fihi masqura والذنب فيه مغفورا وعملي فيه مقبولا وعيبي فيه مستورا يا أسمع السامعين آمين